sama diggante ak moom. loolu rek laa si ñaan amul beneen kàddu bu ma si mën a teg. aussi sama vie privée. waaw d'accord li ma si bëggoon dolli rek mooy un peu xamel bi fan la juddoo quoi exactement xamel bi parce que yow paraît-il que nekkoo ci réew mi yaa ngi bitim réew yaa ngi États-Unis n'est-ce pas. xam nga rek lu yàlla doon kenn mënu si dara sama benn xarit sama doomu ndey. muy Xalifa wax dëgg yàlla moo tax ñu xamante. wax dëgg yàlla si wax Xalifa aussi yàqul xamante bi dafa wax si moom wax yu baax. yaa ngi dégg xal ma aussi jigéen la de bëgg sëykal si boobu nii la ñu changé number ñu xamante ni ñu commencé suñu relation ba sëy bi ñëw si. d'accord donc yow da nga ko daf la ko wax envoyé la peut-être ay photos wala au moins nga gis ko ci internet bi wala ci télé yeeg yooyu daal mais jotoo leen gisante en face. non suñu mariage ba léegi gisatuñu. ah bon boobu depuis mariage ba léegi gisante woo leen. on se n'est pas vu. around 6 heures. mais ñu bëri dañu doon wax tamit ni yow da nga ko indi woon États-Unis mu nekk sa wet quoi est-ce que loolu mën nga ko confirmer. non day talk shit as a liar loolu amul musul ñëw aéroport Ndakaaru. d'accord mais dañ doon wax également ti da nga ko may 30 millions xaalis bëri nga ko may bi nga ko mais comment naka la mën a nekkee nit boobu musul gis nga yónnee rek ñu may la ko nii quoi. 30 millions sëñ bi nit. sëñ bi. waaw am na diisel yoo xam ne détails yoo xam ne bëgguma si dugg. loo xam ne yàlla moo ko dog. te wërsëgam ñëw si man mënuma si dara. dëgg la. wërsëgam yàlla moo ko jël wërsëg foofu mu jaar sama loxo mu lekk lu mu war a lekk. mais jeex na nag wax dëgg yàlla man am na détails yoo xam ne bu ma si dem di wax dafa mel ni damaa rëcc li ma ko def loon. man rëcc ma si dara. sëy moo nekkoon sama diggante ak yow diggante ak moom jeex na lekk na wërsëgam keneen ñëw. moom tamit yàlla na ko yàlla may keneen lu ko. donc su ma déggee nga baal ma li nga naan lekk na wërsëgam ça veut dire que da nga sentir ni da nga ci def xaalis bu bëri quoi seen diggante ñaar. non it's not about money man du question xaalis. ku nekk même bu dee nit nga teg moom restaurant. yaa nga yëkkati pot ndox jëndal ko wërsëgam moo ñëw si yow foo laa koy waxee mais waxu pour affaire man affaire xaalis bëgguma dugg setaay yooyu. yaa ngi dégg yàlla moo def sama diggante ak moom ñu sëy bu rafet. yaa ngi dégg léegi nag yàlla yaxal na ko jël yoonam rek ma jël sama yoon ma ñaanal ko jàmm amul lu ma koy ñaan lu dul jàmm. te aussi ak chaque fois dama koy wax rek même jour bu sëy bi di tas dama ko ne ak nu munti xew rek nañu xalaat démb ñu bañ a xool tey. yaa ngi dégg xam naa. lu ma la bëggoon relancer un peu bon c'est vrai que mënuñu dugg si yenn détails yi comme ni nga ko waxee mais mën nga ñu wax au moins ndax da nga sentir benn déception li nga doon jot si moom ba yónni say waaj ñu may la ko da nga gisul loolu ci biir sëy bi wala moo tax nga may ko baatam. grand frère nañu bàyyi noonu rek yàlla baax na. nekk si non mais parce que xam nga version yi dafa bëri moo tax un peu leeral bi da siy baax parce que ku nekk yaa ngi wax ay voilà waaye soxna si moo la ñaan baat ñi tamit ñi ngi wax donc ma ni pourquoi pas nga leeral ko. waaw xam nga loolu yëpp garaawul xam nga ma bëgg wax rek parce que tey bu ma ko yàqee rek. dafa mel ni yàq naa sama bopp. moom tamit bu tey yàq ma rek day fekk yàq na bopp parce que bu mu neexee kenn yàqul sa morom. yaa ngi si tey bi neexoon na neexul. jël naa sama yoon jël na yoonam. maa ngi koy ñaanal jàmm. mais en fait message bi nga xamante ni peut-être mën naa la ko laaj parce que dañuy wax souvent yéen ñi nga xam yéen nekk bitim réew da ngeen am habitude boo leen gisee xale yu jigéen ñi nekk ci télé bi da ngeen di laajte seen numéro parfois dem di leen takk te doo leen gis souvent déception day bari ci yéen ak célébrité yi nekk fii loolu lan nga ciy wax. waaw man de lu ma wax dëgg yàlla li ma ci mën a wax rek mooy nit ki moom man mi ci li ma jàng. balaa ngay képp ku nekk bitim réew bala ngay dugg si sëy ba nga xam ki ngay duggandu mooy kan et fan la jógee et ban famille la jógee. man nag wax dëgg yàlla ku tax ma dugg si moom mooy sama xarit bi rek li ma la wax Xalifa. te sama xarit sama doomu ndey la. dafa wax si moom yu rafet. yaa ngi aussi moom tamit mu woon ma lu rafet ba tax ma dugg si moom. daf ma woon lu rafet tax ma dugg si moom à la fin nag nit ku dul yàlla jeexal na ko daal du ma si wax lu bari. vraiment yàlla baax na daal. yàlla baax na en tout cas ñun kon kontaan na ñun waa sans limite mais li ma xamante ni bëgg naa ko daanele nga baal ma mooy nëppi ba divorce bi amee ba léegi ndax yaa ngi de temps en temps peut-être déggante ak moom ndax xam naa du ñàkk càmmiñam nga léegi xanaa yaa ngi déggante ak moom.
non sama sœur la non dégg nag wax dëgg yàlla déggantuñ te aussi man. fi ma nekk nii sax maa ngi en voyage maa ngi nii si aéroport maa ngi dama nekkoon voyage maa ngi nii soo ñëw. ay déggantuñu wax dëgg yàlla te li ma koy ñaanal rek mooy jàmm. mais dañ nga baal ma mais dañ ci dégg wàllu yoon ay kër gu mu nekkoon fii yaa ko doon fay bëgg nga mu génn te nanguwul génn moo tax nga yóbbu ko si yoon est-ce que loolu da nga koy confirmer wala. non egguñu si yoon egguñu foofu te foofu aussi laal wax sama private life man ak moom la egguñu foofu yëpp wax dëgg. tas na tas nu rafetee ku nekk jël yoonam daal. franchement egguñu. mais sa kër la nekk quoi instant bi sa kër la nekk. waaw sa kër la mu ngi sama gàlle. wax dëgg bu dee dëgg nga bëgg mu ngi sama gàlle. la moo tax ñu béggul ba léegi. loolu moom wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla xamaguma ko rek waaw aussi jigéen bu demee ba tax. waaw mais sa kër la nekk ku nekk sa kër ngay fay location wala nga moom ko boo taxali ko nit ki dafa war a dem donc lan moo tax mu des fa. loolu moom loolu dinañ ko xëy na lu su mën a nekk. bu ma demee ba jël information lu tax jógu fa rek. waaw après boobu aussi bu ngeen ma woo ma wax leen. mais su ma nii moom yàlla baax daal. mais jotu leen am bant yéen ñaar jotu leen am bant. ma ne la mosuma ko gis teguma ko bëri teguma loxo conseil mu ñu dara. mosoo ko gis boobu ba léegi conseil ma woo dara ci mariage bi. boobu conseil ma dara xaw ma sax ceeb bu Dakar nu mel man maa ngi États-Unis